Chacun et chacune d'entre nous doit prendre ses responsabilités en ces temps obscurs. Car en vérité, ce qui se joue maintenant dépasse ma personne. D'aucuns se trompent même en pensant que c'est le dernier tournant vers le troisième mandat. Ce qui se joue, c'est le projet monarcho-dynastique du clan Macky Sall. Le projet du mandat à vie, par le truchement de réformes constitutionnelles à venir, après la liquidation de tout opposant politique. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyara waat di ñëwaat ak yeen ci jàngat bu ndaw. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak di ñu seetaan ak fuñ ñëmanti seetaanee rek rawatina ci site bi di BF Media TV. Mbokk yi, fii Sénégal toll un moment historique, jamono bu jafe la boo xam ne fii la Sénégal toll. Dama jàpp ne ay nit bu ñuy àndee di dund ñu koy tuddee lu ñuy wax société. Si société boobu noonu nit ñi di dund, ku nekk da ci am responsabilité rawatina ñi nga xam ne si société bi ñoom ñoo féetee kaw si société bi. Mbokk yi, Sénégal mu ngi dund jamono yoo xam ne jàpp naa ne Sénégal baaxawut wala bariwut lu muy dund jamono yu mel nii. Waaye dama jàpp ne chacun et chacune entre nous doit prendre ses responsabilités dans ces moments là. Pourquoi mooy réew mi fu mu toll ñëpp si am responsabilité, responsabilité bu rëy nag, donte nga xam ne responsabilité yi gën nañoo rëyante danañ ci ñëw. Waaye dama jàpp ne fii Sénégal toll suñuy maam yi nga xam ne ñoo taxawoon xeex ba Sénégal am démocratie, ba nga xamante ni bu ñu daan tudd réew yi ëpp démocratie si Afrique, Sénégal dafay bokk si réew yi nga xam ne dañ leen di cité en exemple. Waaye Sénégal ay nit ñoo taxaw xeex ba liberté am fi. Sénégal ay nit ñoo jug taxaw ba droit am fi. Tey si mag ñooy nga xam ne seen maam yooyu ak suñu baay yooyu nga xam ne ñoo xeexoon ba Sénégal nekk si benn liberté bi, nit ñi am liberté, Sénégal nit ñi am droit, nit ñi am démocratie. Tey si nit ñi mag ñooñ jàpp naa ne fii réew mi toll ñu ngi leen di gàcceel bu baax a baax a baax. Lu tax mooy tey Sénégal mu ngi franchir des lignes anti démocrates yoo xamante ni kenn nanguwut a jóg yëkkati kàddoom rawatina ñuy tuddee ay kilifa. Si foofu sax lañuy accé suñu analyse tey mooy la silence des religieux. Sénégal ku nekk xam na ne réew la moo xam ne daanaka boo xool danga naan ñu ko seq mooy la spirituel et la temporel, mooy kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak kilifa yi nga xam ne ñoo jiite diine ji, ñi leen di wooyee des chefs religieux wala ñi leen di wooyee ay xalif senoro. Fii réew mi toll jàpp naa ne ñi ñu tuddee ay kilifa diine waroon nañoo mën a jug yëkkati seen kàddu wax si réew mi, waroon nañoo jug yëkkati seen kàddu dalal seen i taalibi, waroon nañoo jug yëkkati seen kàddu massaw réew mi si li nga xam ne ñu ngi koy dund si fitna. Waaye depuis réew mi nekk fii ba tey déggoo benn kilifa diine wala benn xalifu senoro bu jub yëkkati kàddoom naqarlu ko. Loolu nag c'est un fait grave, très grave même. Bu dee nga xam ne dañoo nekk si réew ay kilifa nekk fi ñu leen woowee ay kilifa diine, ay nit yaakaar leen ba pare yaakaar googu noonu nit ñi yaakaaree leen
maté wuñ ko ndax fi réew mi tollu tay réew mi mu ngi joy Cheikh Abdul Ahad tay réew mi mu ngi joy Cheikh Abdou Aziz Dabakh tay réew mi mu ngi joy Seigne Sidi Mokhtar tay réew mi mu ngi joy Seydi Seigne Alhaji Baram Bakki tay réew mi mu ngi joy Cheikh Ahmed Tidiane ci Al Maktoum suñu kilifa diine yoy nga xamne fu réew mi tollane dañuy juk yëkëti seen kaddu waye tay réew mi mu ngi joy Seydi Lamine Niass kilifa diine yoy nga xamne amon nañ len nga xamne